الله أكبر الله أكبر. قم وحيدا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi noo ngi leen di nuyu di ñaan borom bi tabaraka wa taala boolenu defal tawfiq mu mel ne ñu bari ci mbokk yi dañoo wax ne lii nga xam ne yaxal nañ ko ci làkku arab nan ko firi ci làkk woo xam ne ñu bari danañ ko dégg. lii ab bataaxal la boo xam ne dañ koo jëme ci képp koo xam ne nattu dal na ci sa kaw wala jël nañ ak tooñaange teg ko ci sa kaw. ab nattu dal na la ci njariñ loo doon xëcc jotoo ca wala loraange gu dal ci sa kaw wala ñu jël ak tooñaange teg ci sa kaw wala am loo amoon moo xam liberté la moo xam xéewaluk àdduna gum mën a doon loola dem moo xam dem nga mu dem nit da caa dugal loxoom ci tooñ la wala dugalee su ca ab loxo. bépp nattu bu dal ak nit wala bépp tooñaange gu dal ak nit bataaxal bii ci yow la jëm. yàlla subhaanahu wa taala ni mu tëre àdduna waaye mu saxal ko ci diineem ji mu jox sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy képp koo xamante ne dañ laa tooñ xamal ne yàlla dana ñëw ak ndimbalam ñeel la doonte du nekk ca saasa. mën naa bañ a nekk ca saasa waaye bis dana ñëw yàlla dana la wan ndimbalam lim la dimbalee ngir tooñaange giñ jëloon teg ci sa kaw. kon yow mi nga xamante ne dañ laa tooñ na nga xam loolu sa digganteeg sa boroom loolu day dalal sam xel da lay dëfal. moo tax yàlla subhanahu wa taala bim ñuy nettali yonent yi ak liñ doon jànkoonteel ci ay nattu ak i tooñaange tukkee ca ña nga xamante ne ñoom la leen yàlla yónne woon ca ñoom ñu leen di woo ci aw yiw xamal nañu ne yonent yooyu teg nañ leen coono yu méttee métti ba nga xamante ne dem nañ ba yegg ci naan kañ la ndimbalal yàlla di ñëw. xam nañ ndimbalal yàlla ni dana ñëw ñoom yonent yi ñoom ñëpp xam nañ ko waaye nag tooñaanga ga metti na ba ñu bëgg yàlla daal di andi ndimbal loolee ca saasa ngir ñu mën a taqalikook tooñaange googee. saa yu demee ba nga xamante ne nag mbir mi toll na foofu gis nga yàlla subhanahu wa taala lam leen tontu ala inna nasrallahi qarib na ngeen xam ne ndimbalal yàlla soreetul de. saa yu tooñaange gi méttee ba jéggi dayoo xamal ne ndimbalal yàlla ngay ñëw soreetul. kon borom bi tabaraka wa taala noonu la tëre àdduna moo di ne saa yu mbir yi méttee rek xamal ne yomb ma ngay ñëw. saa yu mbir yi taree xamal ne nooy jege na. loolu nag mooy bu fekkente ne jaami yàlla yu baax yi nga xam ne defar moo leen tax a jóg fii ci àdduna dellu nañ ci seen boroom ñaan ko gannaaw ba ñu defee lañu man seen kemtalay kàttan. gannaaw ba seen kàttan jeexee ñu def lañ man lépp waaye ànd ak loolu tooñaange ga ma ngay dal ca seen kaw di metti ca ñoom xamal ne ndimbalal yàlla jege na day daal di ñëw bu fekkente ne dellu nañ ci yàlla ñaan ko toroxlu jëm ci moom. loolu boo xoolee histoire yonent yi loolu daf ciy feeñ. ginnaaw bi ñu defee lañ man lépp dem ba nga xamante ne seeni pexe jeex na da ngay gis ne dañuy daal di dellu ci seen borom. nit ñi nag ñu bari ci nit ñi lii moo leen manqué kon nañu roy ci yonent yi ci lii. kii nga xamante ne mooy yonent yàlla Yunus ba nga xamante ne woo na nitam ña ñu lànk wan ko gannaaw bala xew-xew ba jën wa wann ko mu ne ca biir géej ne ca biiru jën wa ca biir géej lëndëm ya wër ko yàlla moo ñuy nettali ba mu tolloo ca xat-xat yooyu yàlla nee na fa naada fi zulumaat ci lëndëm yooyu ko wër lëndëmaa yu géej ga lëndëmaa yu
jaww ji lëndamaayu biiru jën wa lëndamaayu yaramu jën wa lëndëm yooyu ko wër yépp nee na foofee la wootee yàlla dégg ko daal di koy wuyu daal di nangu ñaanam an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin kon lii yàlla kon moo ñu jàngal ci alxuraan ne nit ki bu tolloo ci xat-xat ba yegg fii na wax lii comme ni ko yonentu boobee waxee woon yàlla daal di ñëw ak mbiram kon yow mi toll ci xat-xat solution ngoogu bu tukkee ci sa boroom ba ko yonent yàlla yunus defee la ko yàlla xettali moo tax yàlla fa la jëfandikoo fastajabnaa la yàlla nee na ba yonent yàlla yunus waxee baat yi dama ko daal di wuyu ca saasa ma daal di koy musal ca njàqare ak bopp bu wuuba nga xamante ne moo ko daloon ca béréb boobee noonu la ko yàlla nettalee ci yonent yàlla zakariya ba mu woowee boroomam ne ko yàlla man kat aw ma doom waay dama bëgg nga may ma doom yàlla nee na ca saasa laa ko wuyu daal di koy may doom jooje nga xamante ne mooy yaxya yonent yàlla Muusa keroog ba nga xamante ne dem na ba xat-xat ba géej gaa ngi ci kanamam Firawna noonu yàlla ba ma nga ca gannaawam fas yéene koo faagaagal moom ak ña mu àndal ba nga xam ne ña ànd ak Muusa sax nee nañ inna la mudrakun waaye Firawna danañu dab waay yàlla yonent yàlla Muusa ca wóolu boroomam nga xam ne bu xat-xat ñëwee yàlla dana ko dimbali mu ne kalla inna ma'i rabbi sayahdin mu ne déetawaay Firawna duñu dab de ndax sunu borom mi ngi ànd ak man mi ngi may gis te moo may aar moo may wattu ak ñi ànd ak man dana ma wan yoon yàlla daal di jëfandikoo faaga ba tey daan ne fa awhayna yàlla nee na ma daal di déey Muusa ne ko dóoral sa yat wi ci géej gi mu dóor yor yat wa ca géej ga daal di xar ñaari gaal aw yoon ne xàll ca digg ba mu jaar ca moom ak ña nga xamante ne ñoo ko gëm jàll mucc Firawna ñëw daal di jaar ca xàll wa ndox ma daal di maasaloo ñu alku ñoom ñëpp kon gis nga foofu yàlla jàngalaat nañu kon mbir yi saa yu demee ba xat boo delloo ci yàlla say pexe jeex na dellul ci yàlla da lay dimbali naka noonu yonent yàlla Ibrahim keroog ba ko nitam ña sànnee ca sawara wa ku ne xam na ni gis nga la xew yàlla dani yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim te booba pexeem jeex na ndax ñoo ko ëpp doole waaye mbirum yàlla daal di ñëw kon saa yu xat-xat amee rek mbirum yàlla day daal di ñëw bu nit ki delloo ci boroomam kon loolu mooy histoire yonent yi xoolal ci nettali bi njëkkee muy Yunus nee na Yunus bi mu ñaanee ba ma musal ko ca njàqare la mu newoon yàlla lan la jeexale laaya ba yàlla dañuy wa kadhalika nunjil mu'minin yàlla nee na noonu laay musale jaam yi gëm yàlla suñu delloo ci yàlla bu seeni pexe jeexee noonu laa leen di musale dimbali leen teggil leen tooñ ga wala ma xëccal leen njariñ la wala ma jañal leen lor ga yàlla nee na noonu laa koy defalee jullit ñi gëm yàlla ñëpp kon yow jullit bi yàlla jox na la solution ci boo tollee tolluwaay bu mel nii kon wax ji gudd gàtt lii mooy la waykat ba doon wax rek ne mbir ya metti na ci man de bi mu demee ba nga xamante ne tar na ba ma yaakaar ne dootu dañ boobu la ko yàlla dindi daal di koy teggi loolu mooy lan mooy nga jaar fa yonente ya jaaroon mooy nga jublu sa boroom nag ngir mu xëccal la njariñ la jañal la lor la teggil la tooñ nga day dañ yàlla day ñëw ak mbiram kon saa yoo yeggee ci situation bu mel nii na nga topp yoonu yonent ya ak nit ñu baax ña nga xamante ne bu xat-xat daan ñëw seeni pexe jeex ñu def lañ man lépp dañuy jox seen bopp yàlla daal di toroxlu dellu ci yàlla ñaan ko ngir mu wuññil leen lor ya dal ca seen kaw teggil leen tooñ gañu teg ca seen kaw xëccal leen njariñ la nga xamante ne mënuñu koo xëccal seen bopp yàlla nee na kan mooy nangu ñaanu ki loru bu ñaanee yàlla amul kenn kuy nangu ñaanu ku loru koo xam ne dangaa loru nga dem ba lott nga amatoo pexe nga tàllal say loxo di ñaan yàlla yàlla nee na amul kenn kuy nangu sa ñaan ku dul moom wa yakshifu suu bu ko defee bu nangoo sa ñaan loraange nga teg woon ci sa kaw yàlla nee na man dong maa ko mën a wuññi dindi ko kon tadarru gi faaw mu am
mon kon ndax dani amman yujibul mutarra ida daa ana kan mooy nangu ñaanu ki loru su fekkente ne ñaan na yàlla kon faw nga toroxlu dellu ci yàlla ñaan ko boo ko defee yàlla mooy nangu sa ñaan benn wa yakshifu suu bokk na ci nangu ñaan gi mooy day wuññi mboolem loraange gu tegu woon ci sa kaw tooñ guñ tegoon ci sa kaw njariñ loo ñàkkoon loo doon xëcc te mënoo cee jot ak lum mën a doon ci loraange yàlla nee na man maa koy wuññi yàlla nee na yamu ca de wa yaj'alukum xulafaa al ard yàlla nee na bokk na ci ni may nangoo ñaan gi itam bokk na ci jeexitu nangu ñaan gi mooy ma def leen nag ngeen wuutu ci kaw suuf ma wuutal leen ci kaw suuf ngeen di doxal da ngeen a néewoon doole léegi yéen a am doole dañ daan jël atte yoo xamante ne yu jàdd yoon la di teg ci seen kaw tey yéen a yor atte yi ci seen loxo ngeen war a atte ci dëgg nga xamante ne kon ak tooñaange day teggeeku ci seen kaw waaye day teggeeku ci nit ñi yépp wa yaj'alukum xulafa al ard yàlla nee na a ilahum ma allah ndax am na keneen ku dul yàlla ku mën a def lii amut kon nan dellu ca yàlla mooma bu fekkente ne toll nga ci situation bu mel nii kon noonu yàlla tëri àdduna du soppiku ba mukk ndax yàlla subhanahu wa taala moo ko saxal ci diineem ji te lu mu saxal dëgg la waaye nit ñi ñu bari ci ñoom dañoo jàpp ne lii régler seeni problème waruñu cee dellu ca yàlla maanaam régler seeni problème moom programme yàlla dañ ko cay génnee loolu moo tax problème yu bari du régler kon nanu dellu ca yàlla subhanahu wa taala saa yoo xamante ne situation yu mel nii am na comme na ko yonante ya daan defee ak nit ñu baax ña bu ñu ko defee yàlla du fausse rendez-vous li mu digee faw dana ko def yàlla ñu yàlla defal tawfiq képp koo xamante ne nattu dal na ci sa kaw yàlla na ko yàlla teggi képp ku ñu jëlu tooñaange teg ci sa kaw yàlla na yàlla teggi tooñaange googee waaye yàlla na yàlla wane dooleem ak maanduteem ci képp koo xamante ne yaa ngi tooñ wala ngay jël tooñaange di ko teg ci kaw jaami yàlla yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh قم فقد حان الرحيل